waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu jërëjëf. daa mel ne bu mujj ma ngoone la. waaw nga xam ne yaa ngi laaj laaj bu am solo nag ba xam ki dugg ci jàkka ndax daa war a wax ci kaw wala taxe mag ci noonu ko laajee waaye onomaa yi dañoo tekki loo xadisul musi uli sala waa ji ñëwoon fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak leen saxaaba yi toog ci jàkka mu julli bi mu jullee ba nag ñëw nuyu yonent sansam yonent bi ko demal julli julli woo kat mu dem julli ba nag mu waat ko ne ko demal julli julli woo mu julli mu waat ko ne demal julli julli woo ba ci yoon ñette waaj ne ko wax dëgg nii laa ko mënee nag yonent bi daal koy jàng nuyu boo kàbbaree defal nii defal nii foofu na waaye déggee ci wax ci xadis bi ne dane daa julli soog a ñëw ci yonent bi nuyu ko ñu ne ko boo duggee ci jàkka mën ngaa jiital tahiyatul masjid soog a dem nuyu ña toog loolu moom noonu la ko onomaa yi waxee waaye am na ko mel ne Ibrahima Hanbali yi ñu doon tudd sànq moom nee na jàpp na mi ngi aju ci situation yi nga duggee ci jàkka ji fekkee place ba ngay toogi da nga romb ay nit bala nga fay àgg sañ nga leen nuyu asalaamaaleykum nga jiital nuyu nit ñi moo gën a yàlla bu fekkee nag da ngaa dugg rek jot fi nga bëgg a toog nga def tahiyatul masjid ba nag soog a nuyu julli nit ñi moo gën a yàlla boo def baax na ñenn ñi dañoo wax ne rek tahiyatul masjid xaqullaahi tabaaraka wa taala fa xaqullaahi taala a xaqu bi taqdim min xaqil ibaad tahiyatul masjid xaqullaahi la nuyu nit ñi xaqi nit ñi la nuyu njëkkee li yàlla moom la moo gën a li jàmm moom waaye noonu ñu ko itlaax daal moom ci la d'accord tamay jàpp naa looloo gën a dëgër ne mi nga ci comme ni mu la fekkee rek bu fekkee daal bi nga duggee da ngaa dugg yem ci espace booy mën a jullee te foofu nga fas yéene taxaw mën ngaa taxaw def sa tahiyatul masjid ba noppi soo ko nuyu nit ñi bu fekkee nag faaw nga romb nit ñi ba àgg fa ngay julli fa nga bëgg a toog bu waa mën ngeen asalaamaaleykum soo àgg yaa ngi wax ndax da yëkkati kàddu waaye raf sawti di masjid moom dañ koy tere yëkkati kàddu ci jàkka yëkkati bu kawe sa xaajo dañ koy tere ndax jàkka moom maxalu tafakkur la maxalu taamul wa tadabbur la barab la bu nit di xalame yàlla di ko fàttalikoo ñii di jaamu xaan di ko teewlu ñii di ko tax di ko teewlu ñii di julli di ko teewlu moo tax du fu ñu war a yëkkatee kàddu moo tax loolu ñu bat nañ ciy ñoom ne ci jàkka di yëkkati sa kàddu donte alxuraan ngay jàng sax dañ koy tere jàkka day bëgg ñëpp ne tekk rek lépp dal lu waaye def di ko def ndànk ba ci julli gi sax dañuy wax ne booy julli ci misaal tey imam bi ñu raw la ñaar raaka wala benn raakat muy julli guñ war a biral boo jógee di ko fay di war a biral am ñeneen ñuy fay ni yow dañuy soxla def addinaal jahri mooy biral gu woyof goo xam ne doo déranger ñeneen waaye da ngay seen jàkk yoo xam ne buñ jógee di julli kenn du xam lu ñuy wax kee day yëkkati kàddoom fële di wax kee di wax kee di wax te yéen tam basam maa li unaasihul Qur'an booba doon julli di jàng am ñeen ñuy jàng ci gam mooy am lu tax ñu am ñuy xëccoo man alxuraan bi bu nga am di jàng di biral da ngeen yaru kon bu nga am di jàng da ngay yaru waaye bu fekkee da ngay biral keneen di da ngay julli biral keneen di julli bi te nga bokk ne ci jàkkee nag kenn ko ci def addinal jahri mooy biral gu woyof goo xam ne li ngay wax yow rek yaa koy dégg ak ñaan dage waaye doo déranger keneen loolu mat a bàyyi xel amma bu dee ci nuyoo gi nag noonu boo ko waxee rek bu dee daal espace bi mu njëkk a jot fii la bëgg a toog mën na julli tahiyatul masjid ba soog ne mbooloo mi asalaamaaleykum bu fekkee ne day romb mbooloo mi àgg ci espace bi mu bëgg a toog mën na asalaamaaleykum bu àggee soog a julli ñaar yëpp bu mu ci doon baax na incha allah wallahu taala alam bi sawaab